xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221G kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale enfin génn na daal di tontu kàddu yi nga xam ne moom la Guy Marius Sagna yëkkati woon daal di koy jëmale ci jëmmam daal di andi ay leeral jëmale ko ci marché wu oto yi nga xam ne namm na koo jëndal bépp député bu daal di nekk biir assemblée nationale waaye tamit daal di nay andi ay leeral jëmale ko si lu sabab ñu daal di teg loxo kii di Bassirou Fofana ginnaaw bu kookee tamit yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci jëmmam si li ni mel kii di El Malick Ndiaye ne si lu jëm ci kaw Bassirou Fofana donte daal di nay wax avocat bii di Maître Bamba Cissé ngir mu daal di koy porter plainte ci kàddu yu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci jëmmam waaye ne Sénégal yi nañ daal di xam que ne du plaintam bi moom moo sabab kookee di Bassirou Fofana ñu daal di koy teg loxo ne kii di Bassirou Fofana lu sabab ba tey mu daal di nekk ci kaso bi moo ngi bàyyeekoo ci procureur de la république ci wàllu boppam ndax ne procureur de la république moom ci wàllu boppam moom moo autosaisiru ginnaaw ba Bassirou Fofana yëkkatee kàddu yooyee ndax ne Bassirou Fofana dafa daal di wax que ne kii di Cheikh Gueye moom lañ daal di jébbal marché wu bu ñu war a jëndalee député yi donc biir assemblée nationale seen oto yi waaye tamit daa waxoon ko ne kookee di Cheikh Gueye dañ ko waroon takkal ak bracelet électronique waaye yoonu réewu Sénégal takkalu ko li ni mel nee nag lu mu dugal yoonu réewu Sénégal ci coow loolee moom moo sabab procureur de la république daal di autosaisiru te ne autosaisir mu procureur de la république moom moo sabab kii di Bassirou Fofana ñu daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi ba tey ginnaaw loolee kii di El Malick Ndiaye daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ ko tabbee président de l'Assemblée nationale ba tey bépp dëng-dëng bu fa daan am jëmale ko ci ay gestion ne loolee amatul ci biir assemblée nationale te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne am na liñ dippee indemnité de session budgétaire bi nga xam ne at bu nekk dañ koy jébbal député yu nekk biir assemblée nationale te ne ren am na 7 député yi nga xam ne jotuñ indemnité de session budgétaire yooyee te ne lu ko waral moom mooy que ne dañoo daal di définiraat ci yan norme la akub député di bénéficier ci indemnité de session budgétaire yooyee te ne am na 7 députés yoo xam ne dañoo nekk biir assemblée nationale rempliruñ critères yooyee te ne li ni mel moom moo sabab jotuñ ci xaalis boobee waaye tamit kii di El Malick Ndiaye daal di wëyal ne dinañ amalaat ay instructions de bureau ngir daal di gën a jàngat député yi nga xam ne dañ leen a tabb biir assemblée nationale te ñooñee duñ di daal di teewee ay session plénière kenn du leen gis biir assemblée nationale ne ñooñee bu ñu wëyalee di amal li ni mel ne lu leer ba am moom mooy que ne dootuñ jotati seen indemnité parlementaire waaye tamit ne duñ daal di yem si li ni mel ndax ne règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale dafa daal di prévoir ngir daal di dàq député yi nga xam ne dañuy absenté wu sans ñu am ay justificatif te ne député yi yu nekk biir assemblée nationale buñ continuer di amal seen absence yooyee te duñ andi justificatif ne foofu la ñuy daal di mujj dinañ leen daal di dàq ñu daal di ñàkk seen mandat comme nu ko règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale diglee waaye tamit kii di El Malick Ndiaye ne si lu jëm ci marché bi nga xam ne moom lañ na ma daal di jëndalee kullu député bu nekk biir assemblée nationale akub oto ne marché boobee lu leer ba am moom mooy que ne ci code bu marché public bu réewu Sénégal lañ ci daal di jaar nee nag moom ak député yi nga xam ne ñoom lañ daal di tabb ci bureau yu nekk biir assemblée nationale ak président de commission yi toog nañ daal di waxtaan addu jëmale ko ci naka la ñuy daal di fexe ba kullu député bu nekk biir assemblée nationale daal di am otoom ne tamit daal di nañuy waxtaan ci marque oto yi yan oto la député yi war a daal di am ne lu leer ba am moom mooy que ne marché boobee dañ ko finaliser gul waaye ne buñ ko finaliser da koy jël daal dina koy fàng ci public bi ñëpp daal di xam que ne amul benn njuuj njaaj bi nga xam ne daal dinañ koy amal biir assemblée nationale ginnaaw ba ñuy jëndal député yu fa daal di nekk ku ci nekk si ñoom akub oto nee nag lu leer ba am moom mooy que ne si luñ nam ma daal di jëndalaat député yu nekk biir assemblée nationale ay oto moo ngi jur ay polémique yu bëri ci réew mii di Sénégal waaye ne sénégalais yi nañ daal di xam que ne législatif yi fi jaar yépp sauf 14e législatif bi ñu génn lañ jëndalut député yi ay oto waaye ne législatif yu jiitu 14e législatif bi yépp ci réewu Sénégal député yi fi nekkoon amoon nañ akub oto ndax ne député yi dañuy daal di soxla ay oto ngir daal di wàcc ci terrain bi
daal di xool tolof-tolof yi nga xam ne moom la population bi di dund bu ko defee ñu koy soog a daal di mën a yóbbu biir assemblée nationale ñu daal di ko fay wax ñu daal di koy càmbar bu ko defee ñu koy soog a daal di saafara. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo